وجهه الشريف محمد مالك ما للوسيلة في دنيا وآخرة. mbokku téléspectateur Malikia TV leeru Maodo ginnaaw bu ñu sante yàlla ñu ngi julli ci yonent bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci suñu nuyoo ak suñu ziara alxalifa Serigne Babacar Sy Mouhamadou Mansour ñu nuyu ko ziar ko ñaanal ko yàlla na yàlla dolli guddal fanam yàlla mottali tam yéeneem ci xadara maamam bu tedd bi ak sumb bu rëy bi nga xamante ni sumb na ko muy jumaa ji yàlla na ko yàlla may mu julli ci alhamdulillahi rabbil alamin ma jël suma nuyoo nag ak suma ziar di ko teg ci loxoom mu tegal ñu ko ci loxo mbooleem njabootu maam Cheikh Seydil Hadji Malick ñu nuyu bu baax suñu sëriñ suñu référence suñu idole Serigne Maodo Sy Dabakh ñaanal ko yàlla na yàlla dolli ko wér si Malick ñaanal ko yàlla na yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot yi lu yàgg nuyu rakkam ju baax ji nga xamante ni moo leen wutu ci daara ja muy Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz ñu dippee ko le recteur de l'université de Tivaouane ak ay rakkam yëpp nuyu bu baax suñu buntu ci kër gi muy Serigne Moustapha Sy Al Amin ñaanal ko yàlla moom it yan bi nga xamante ni yanul na ko ay baayam ak magam yàlla na tiim boppam te bañ a tegu ci kawam mbokk yi ñu dellu si nag ànd ak yéen seen émission bu mag bii nga xamante ni moom la ñu dippee seen xew-xew diine bu ñu waxee seen xew-xew diine nag dafay dellu ci taal mag yi nga xamante ni mag ñi taal nañ ko fii boo demee Touba taalu diine la nga dem Ndiassane taalu diine la nga dem Layène taalu diine la nga dem Omarienne taalu diine la nga dem Tivaouane taalu diine la kër yooyu yëpp am nañu cër fii ci télévision bi émission bi nag ñu def ko ci la supervision de notre référence muy El Hadj Mansour Mbaye yàlla na yàlla dolli guddal fanam yàlla sàmm ko yàlla aar ko ndax nit la ko xamante ni ci kàddu référence la ci taxawaay référence la ci ñàkk parparloo ci fanatisme référence la ndax bëgg na ñëpp sopp na ñëpp ba yàlla def tamit jël ko dugal ko ci xolu sénégalais yëpp boo demee si wàllu société bi même sur le plan politique référence la parce que nit la koo xamante ni kenn mësu ko gis mu changé position kon ñu ñaanal ko moom it yàlla na yàlla guddal fanam yàlla mottali yéene waaye ñu nuy bu baax le PDG El Hadj Makhtar Ndiaye Al Amin ñaan ko yàlla moom it yéene bi nga xamante ni am na ko ci réew mi am ko ci xadara bi am ko ci tarixa bi yàlla mottali ko ndax dafa wax télévision bu ci yamoon ne Malikia dinañu am tuuti xalaat lan la ci jublu waaye mu ne leeru Maodo nag c'est quelque chose boo xamante ni dafa tasaaroo ci àdduna bi ndax foo dem di nga fekk benn rukk lu mu rukke nga fekk fa magum Seydil Hadji Malick mu nekk représentant foofu booy dem Maodo da ko naan diine ji na la fa bàyyi tarixa bi na la fa bàyyi waaye na nga nekk solution ci nit ñi bañ a nekk problème bu leen di lim da ngay wax Mame Rawane Ngom ci Paal di nga wax góor gi Abdoulaye Sow ci Dagana di nga wax Serigne Alioune Diop Maymuna di nga wax ki nga xamante ni mooy El Hadji Pierre Diop ci Dakar di nga wax ki nga xamante ni mooy góor gi Abdoulaye Sow ca Dagana nga di leen lim ba ñu génn dem ci sous région bi ngay wax El Hadji Dari Mbaye ci Gabon ngay wax góor gi nekk ci Côte d'Ivoire muy El Hadji Omar Bouye Gueye foofa ngay lim góor gi Abdoul Hamid Kane nga di leen lim ba ñu ne mat nañu junni ñooñu ñëpp ku ci nekk bi la Maodo di yabal na la ci gox pour nga nekk lampadaire nekk koo xamante ni yaay niit yoon bi yaay niit diine ji yaay orienté ci tarixa bi waaye terewul nag bu heure daan sa doole jotee nga dem fàq tool di fa tuur sa ñàkk ngir sàmmee ko sa ngor c'est ça le lekk de la jeunesse du Sénégal seen lekk mooy jàng am xam-xam ba noppi nag xam-xam bi lu muy bari ay teggin gunge ko ak it xam li nga xamante ni moo tax yàlla bind la loolu moo ñu pousse ci télévision bi nga xamante ni le PDG cherche à pérenniser les valeurs yi nga xamante ni mag ñi nampee nañ ko ci ki nga xam ni mooy yonent bi waaye tamit nampee nañ ko ci Seydi Cheikh
Ahmed Tijani loolu yëpp dafay nekk loo xamante ni Malikia TV leeru Maodo daf ko dal di incarner ngir rek préserver ces valeurs là pour pouvoir l'approprier partager ko pour mën ko dund nag ci réew mi nga xamante ni ci la ñu nekk waaye mbokk yi ñun ñëpp xam nañ ni ñu ngi ci liggéey bu mag boo xamante ni tey ñu ngi ci war a ànd ak kan Serigne Moustapha Sy Al Amine mu war a nekk le 8 mars baaxoo nañ ci réew mi le 8 mars ñuy célébrer la femme ci wàllu dimension yi nga am yi mu doon yi mu am yépp la femme en tant que mère de l'humanité avant de devenir compagne de l'homme, la femme en tant qu'épouse, la femme en tant que sœur, la femme en tant que mère. waaye nag ren yàlla dogal mu tombe ak bis bi nga xamante ni jigéen yi nàmp tarixa bi nàmp mbaax ñoo jur njaboot yi nga xamante ni tey ñoo yëkkati xadaratul juma jëlee ko ci kan Serigne Abdoul Aziz Al Amine yàlla na yàlla dolli leeram mu woo benn ndaw muy Serigne Fata Sarr jox ko ndigal ne ko lalal ma malaan bi ba ci buntu palais bi waaye romb na buntu palais ndax lal nañ ko ci Ndakaaru ba mu daj ñu lal ko ci région yi ba mu daj ñu ngi koy lal ci sous région bi fas yéene ko lal ji ci Europe ak ci États-Unis foofu nag laaj dugalee suma mbokk pas-pas muy Seydina Sall ñu nuyu ko bu baax ziar ko mu ñëw ñu war a ànd ak moom ci liggéey boobu waaye mbokk yi ñu jox leen ay information yu am solo ci liggéey boo xamante ni benn ci njabootu Maam Cheikh Seydi El Hadji Malick gi ñëw na ko fi nga xamante ni mooy cité Nouvelle Horizon samp fi daayira bu mag a mag a mag muy kan muy Serigne Moustapha Sy bu kan bu Thierno Seydou Nourou Sy yal na yàlla dolli leeram di doom ci maam Abdoul Aziz Sy Dabakh waaye di sët ci maam Cheikh Seydil Hadji Malick tur ban la leen jox mu jox leen muhsinina wal muhsinaati waaye jël jigéen bu engagé une femme moderne référence am pas-pas am engagement am détermination ñu koy wax soxna Issa Gueye njaboot gi yëpp daje jiital ko def ko présidente mokkan mok El Hadji Mansour Seck jiite daayira boobu nag Malikia TV leeru Maodo incha allah dina wàcc benn liggéey bu mag fas yéene dem sekk ak ñoom liggéey boobu nga xamante ni ki leen ko jox sëtu Seydi Hadji Malick la waaye koo xamante ni li maamam tracé woon li muy doon sëtu Seydi Hadji Malick teg na ci tànkam ci liggéey ko liggéey bu am solo kon ñu ziar bu baax waa Nouvelle Horizon yëpp waaye nag ziar particulièrement Adja Issa Gueye nuyu tonton Habib ak ñi nga xamante ni ñoom la sekkal daayira bi yëpp Serigne maa ngi lay nuyu di la ziar yaa ngi ñëw tey ci émission bu mag bi di seen xew-xew diine rek laaj fan ngeen toll parce que fi sadara bu toll ni nga xamante ni waxuma la biir stade bi waaye li nekk ci biti mooy ëpp lu nekk ci biir sur le plan logistique yi di wax nag lépp luy logistique ci wàllu xadara bi ci loxoom lay tegu ñu bàyyi ko mu expliquer ñu fan la ñu toll ci liggéey. jërëjëf Serigne ñu ngi lay ziar bu baax a baax ma ñaan la rek balaa maa tontu ci question bu am solo boobu nga may ma jaaree ci yow nuyu ki nga xamante ne tey mooy sunu sang di sunu soppe di sunu kilifa di sunu lépp di Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalifa général yi Tidiane di ko ñaanal yàlla dolli ko wér ak wérle yàlla defal ko gudd fan mission bi nga xamante ne am na ko ci kër maamam yàlla kàttanal ko ba mu yëgale ko ak jàmm moo ga kii rakam ak njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick yëpp waaye di jaaree foofu tamit di béral nuyoo sunu soppe sunu sëriñ ñu ko tuddee léegi muy Serigne Mouhamadou Moustapha Sy Al Amine moom bi nga xamante ne mooy référence ndaw ñi moom bi nga xamante ne ci ndaw ñi tey moom la ñuy xool ngir tabax société bi tabax diine ji waaye tabax tarixa bi nga xamante ne moom la ñuy yàlla séddee waaye ci foofu tamit lay jaaree di nuyu waa xadara bu tedd bi di jiital ci bopp ba Serigne Mouhamadoul Fata Sarr moom bi nga xamante ne la Serigne Abdou xooloon ci bët bu rëy wa dénk ko mission bu mag bi di abnaaw xadarati tijaaniyati jotaayu doomu ndaw tijaan di ko nuyu di nuyu président Khalifa Silla di nuyu le coordonnateur Khalifa Fall di nuyu le président Ali Ndoye moom mi nga xamante ne mooy yor organisation waaye di nuyu tamit Hamidou Ndongo di nuyu président ñu yóbbaale mbooleem njaboot mbooleem membre organisateur rek bu nekk ci abnaaw xadarati tijaani waaye comme ni nga ko waxee léegi 8 mars dafa tombeek bisu am solo di bisu jigéen ñi ci lay jaaree profité rek nuyu sama wayjur Adja Juma Sall di nuyu sama soxna mi ma àndal moom tamit nekk ci kulaar ku jàmbaare ci xadara bi ku jàmbaare ci tarixa bi waaye di nuyu président Adja Maguette mu yóbbaale soxna yi nekk ci abnaaw waaye rawatina soxna yi nekk ci Sénégal yëpp Serigne comme ni nga ko waxee mënuñu wax organisation événement te waxuñu logistique mu nekk point bu am solo il faut que ñu mobiliser
lépp loo xamante ne ci matériel la bu ñu permettre ñu atteindre objectif ci matériel boobu nag li ma ci njëkkee mooy damay jël côté restauration parce que nekk na kuréel goo xamante ne li muy soxla ci logistique dafa bari lépp luy mbana lépp luy ay plateau yi ñu soxla lépp loo xamante ne dafa aajo ci préparation restauration boobu muy logistique sophistiqué bu ñu ci tollee rek dafa nekk matériel boo xamante ni dafay laaj alal ju baari ñu sotti ko ci pour ñu mën a am logistique boobu noonu. foofu laa bëgg a ñëw tuuti. parce que quand suñuy wax logistique. dañu wax ne xadara bi léegi toll na ci dimension organiser CRD wala CDD. donc cela veut dire que les directeurs de services régionaux yi nga xamante ni ñoo nekk foofu wala départemental yi nekk ci département bu Guédiawaye yaakaar naa ni ci wàllu logistique dina ci dugal seen loxo. effectivement comme ni nga ko waxee léegi ci CDD boobu nga xam am nañ ko ak préfet chef de service yëpp sollicité nañ leen macha allah ku nekk ci ñoom jël na ay engagement ñu bëri ci ñoom tamit ñoo ngi nekk en face di ko sottil macha allah Sénélec li mu war a def moo ngi ci SDE li mu war a def moo ngi ci mairie de la ville de Guédiawaye également li mu war a def moo ngi ci macha allah ñëpp li nga xamante ne rek jëloon nañ engagement ci CDD boobu ngir accompagner côté logistique pour la tenue de cet événement ñoom ñëpp ñoo ngi ci nekk di def liggéey bu am solo waaw loolu moo ngi ci sunu kanam te yaakaar nañ incha allah balaa ñoo yegg ci xadara bi ñoom ñëpp engagement yi ñu jëloon dinañ ko mottali bu soobee yàlla. mais est-ce que ci wàllu liggéey bi li nga xamante ni moom ngeen di étaler ci wàllu budget li nga xam ni da ngeen koy jënd complété ko ci li leen autorité étatique yi di jox est-ce que fi mu toll nii comme nous sommes ci dans la dernière ligne droite est-ce que actuellement à 80% dajale ngeen li ngeen war a dajale lépp. waaw dañ naan alhamdulilahi rabbil alamin ndax njaboot gi ñu ko sekkal jiital ci bopp ba président Alioune Ndoye ñu ngi nekk ji ci def liggéey gu am solo bëri na ci logistique bi loo xamante ne fii ñu toll nii alhamdulilah yemb na waaye am na lu des ndax lépp mënul daje ndax xadara ba fi mu toll nii dafa am dimension internationale te événement bi lu muy gën a mag budget bi di gën a métti budget bi lu muy gën a métti logistique bi ñuy soxla di gën a sophistiqué di gën a bëri loolu moo tax ci côté boobu moo xam restauration la ak yeneen tamit logistique yi mu ñeel yëpp dañuy tàllal loxo njaboot gi. est-ce que mën nga ñu xaymaal budget bi rek ci côté logistique. mun nañu wax ni tey xadara bi bu fekkee tey nekk na 100 millions. oui 60 millions yi tey logistique la. oui parce que quand on parle de restauration. ku xam prix denrée alimentaire fi mu toll nii. nu mu yëkkati ko. di nga xamante ni c'est un coût. te loolu benn pàcc la rek ci logistique. ndax loolu. ci côté externe laa ñëw nekkuma ci biir stade bi. dëgg la loolu mu laaj logistique boo xamante ni ça demande beaucoup d'argent. te lépp tey ci fonds propre tey lañ koy defee. loolu moo tax ñun dañuy tàllal loxo mbokku taalibe yi. képp koo xamante ni moo ngi dégg suñu kàddu. ñu ngi koy ñaan mu dugal loxoom ci xadara bi. ngir bépp engagement bépp réussite bi ñu ci bëgg ñu mën ko atteindre. bu ñu jógee ci côté restauration dañuy dem ci biir stade bi. chapiteau bi. bâche yi. lépp lu ñu soxla ci chaise. sonorisation. ak télé yi ak lépp lu ci aajo loolu tamit. mu nekk benn logistique boo xamante ne ça coûte excessivement cher et c'est lourd. alhamdulilah am naa ak seen démarche seen façon de faire. ñoo ngi nekk di dugg en contact ak ñi nga xamante ne ñoo ko yore te am nañu yaakaar incha allah dina yemb waaye tey comme ni ñu ko waxee rek dompat sax ci sot la bokk ñuy tàllalaat nit ñi loxo rek ñuy dugal seen participation ba bépp engagement boo xamante ne jël nañ ko ci côté logistique ñi mën ko matale incha allah ci organisation xadara bi. mais est-ce que pour gën a parfaire li nga xamante ni moom la ñuy def ñu wàññi le coût quand on parle de xadaratu jumaa ñëpp ci suuf la ñuy toog ñëpp ci suuf est-ce que wàññi yenn matériel logistique yi duñ ko seetaan. waaw heure bu ñu demee chaque année rek innovation dafay am. tey booy wax tey logistique par terre référence dañuy wax les bassins. voilà bassins yi ñu am ci benn quota boo xamante ne doyut. ndax njaboot gi wuy si ci programme boobu li ñuy yor ci bassin mënul leen couvrir. ndax tey bu njëkk dañ daan wax ni kuy ñëw na indaale sa jaadaam waaye dañoo dem ba ci gis ni loolu dafay yàq organisation taaru bis bi mënuñu ko am ci loolu nag la kilifa yi jël engagement dajale seen li ñu am ak leneen li mbokku taalibe yi indi ñi jënd ci benn logistique bu am solo en terme de bassin man mi di wax ak yow ma nekk responsable bassin yi ci côté donc gestion bi waaye am nañ benn commission boo xamante ne bu ñu demee ci xadara ba moom moo koy gérer waaye boobu ak léegi am nañ benn nombre waaye ba tey gis nañ ni dafa des dëgg la ndax xadara bi chaque année bu doon am 1000 personnes dañuy gis beneen édition bi ñëw dinañ dugg ci 2000 personnes wala ci 3000 personnes donc plus ñu avancé plus sophistiqué logistique boobu ñu koy gën a soxla la demande di gën a augmenté ba nga xamante ni tey
bu ñu demee ba toll ci benn point bi lépp lu ñu soxla am nañ ko yaakaar naa ne côté logistique boobu noonu dina yemb te dinañu mën a dimbali ci organisation bi loolu nag pour mu am comme niñ koy waxee il faut que njaboot gi yëpp dugal ci seen loxo de gis naa ñu partager des numéros Wave effectivement mën nga ko rappeler effectivement pour que au moins ku nekk loo am rek nga sànni ko ci parce que lu fa dugg rek incha allah dina nekk loo xam dina gën a tax mbir mi yem dëgg la sëriñ comme ni nga ko waxee rek benn loxo mënul tàccu te tey programme bi fii mu tollu tey ñaar dërëm mu ñëpp tey lañ ci soxla dëgg la ndax damay wax ni ku dugal sax ñaar dërëm ci xadara bi bal ansi la ndax ki ci njëkk dugal loxo muy Mawlaaya Cheikh El Hadji Abdou Aziz Al Amin kooku fu mu xas ba investir ku fa investir doo échouer te lépp loo investir ci sa bopp lay dellu loolu moo tax ñuy woo njaboot gi képp koo xamante ne am nga yéene participer ci xadaratul juma bi ñoo ngi lay ñaan nga utiliser numéro yi may bëgg a wax mën nga envoyer sa participation ci 78 526 85 85 78 526 85 85 wala nga yónnee ko ci 77 407 75 75 numéro yi képp ku ci yónnee sa participation incha allahu les ayants droit dinañ ci jot te di nga participer ñiy yembal rafetal organisation xadaratul juma macha allah ñu jaajëfal bu baax sunu compagnon de lutte Serigne Seydina Sall mu ñëwoon nag ci turu abnaawu xadaratul Tijaani ànd ko ak Malikia TV leeru Maodo waaye mu ñëw nag ci ndigal ki nga xamante ni mooy Serigne Fata Sarr ak ki nga xam ne mooy Alioune Gueye jiite li nga xamante ni mooy commission bi mu bokk waaye mbokk yi ñu fàttali leen rek li nga xamante ni xew-xew bu mag la war a nekk gàmmu Lyon te ki nga xamante ni moo koy taxawee di suñu mbokk pas-pas di lépp suñu muy Serigne Souleymane Ba moom moo war a taxawee gàmmu googu ñu di ci def nag hommage à Serigne Mouhamadou Moustapha Gaye foofu ca Lyon kañ lay tàmbali vendredi 22 mars dina am lu ñuy def muy xaddatul juma incha allah samedi 23 mars nag mu nekk guddi gi nga xamante ni moom Souleymane Ba dina fa amal tagg waxtaan ci yonent bi ànd ak El Hadj Abdoul Aziz Mbaye bi nga xam ni fii la nekkoon ci dawaayir di taxawu mbokk yi ci wàllu pas-pas ci wàllu taxawu diine ci wàllu taxawu tarixa bi waaye surtout xadara bi tey yàlla def mu jund foofu ci Allemagne di nekk ci Italie di nekk foofu nga xamante ni mooy France moom mooy dem ànd ak nag suñu compagnon de lutte bi fa nekk muy Khalifa Ababacar Diop nag bokk ci responsable yi foofu di ci liggéey bu am solo incha allah buy gën a jege si dinañ ci gën a ñëw waaye nag suñu mbokku pas-pas suñu xarit suñu soppee muy ki nga xamante ni mooy Adja Astou Dieng ci Gàmbi nga xamante ni dafa tabax jumaa ju mag waaye nag ñu fay jàng alquran di fa wasifa suba ak ngoon di fa def xadat juma di fa joxe waxtu juróom yi moom ci ndigalu maam Ousmane Sy bu maam Habib Sy waaye tamit ci ndigalu sëriñam xaritam soppeem muy ki nga xamante ne mooy Moulay Abdoul Aziz Sy bu maam Habib muy Moulay sëriñ Moulay noonu lañ ko ñëpp gën a miine journée bi nga xamante ne at bu jot mu def ko jàpp na ko ren ci biir koor gi mu war a nekk le 30 mars incha allah foofu ca Gàmbi ñu war fa amal ay ñaan amal fa wasifa amal fa waxtaan boo xamante ni ki koy def mooy Serigne Moulay Sy ànd ak nag jigéenam léppam muy soxna Umu bu maam Habib journée boobu incha allah dina nekk le 30 mars muy journée yonent bi di journée Seydi Cheikh Ahmed Tidiane waaye di journée Cheikh Seydi El Hadji Malick waaye di journée nag boo xamante ni dédié à maam Habib Sy bu suñu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick loolu incha allah dinañ ci ànd ak Adja Astou Dieng ak Malikia TV leeru Maodo waaye ànd si nag ak suñu sëriñ muy Moulay Abdoul Aziz yal na yàlla dëgëral ko yal na yàlla kàttanal ko mbokk yi kon du ma def lu dul dalal nag ki nga xam ni moom moo yore wàllu organisation ci wàllu cellule féminine bi mu ñëw ñu koy wax Adja Aïda Gueye mu ñëw ñu waxtaan ak moom ci taxawaay ndax gis nañu jigéen ñi seen taxawaay bi ñu am ci xadra bi daanaka lépp lu fay wàllu mobilisation ñoom ñoo koy yore waaye bëgg nañu nag mu ñaax suñu mbokk jigéen ñi waxtaan ak ñoom ci nu ñu bëgg ñu ñëwee ci col surtout ci dal waaye nag ci dëppoo ak li nga xamante ni moom la xadara bi laaj
kon nag soxna si ñu nuyu la ziar la. ñu ngi lay delloo nuyoo di la ziar. di wax rek alhamdulilahi rabbil alamin. gannaaw bu ñu santee suñu borom. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di sang-sang yi. bu ñu fa jógee ñu nuyu suñu xalif général di Tijaan. di ko ñaanal suñu borom. moom mi nga xam te ne yàlla moom la yéen bi. yàlla na ko suñu borom dimbali. yokk ko ndimbal. sax la ñuy wax ndax dimbali na ko ba pare. mu yeggali lii nga xam ne moo di jumaa ji. ba dugg si jiite doomu aadama yëpp. yàlla may ko gudd fan ak wér. bu ñu jógee si suñu xalif général. ñu dem ci Abdoul Aziz Sy suñu sëriñ. macha allah moom mi nga xamante ni. mooy initiateur bi. macha allah moom mi nga xamante ni. gannaaw yàlla bu ñu taxawee fii tey moom la. moom mi nga xamante ni. moo jël liggéey bi nga xamante ni mu ne amul kenn ku mu ci wóolu. ku dul Mouhamadou Fata Sarr. jël ko teg ko ci loxoom. walaay ndeysaan. te xam ni. am yaakaar. ne bu doon keneen. ku ko yor ku dul Matar Sarr. kon leneen la ñuy wax. kon sëñ Fata Sarr gannaaw bu ñu ñaanalee sëñ Abdoul Aziz Dabakh. yàlla na ko suñu borom yokk ay leer. gis fa mu nekk. di ñaan suñu borom. ki nga xam te ne mooy suñu responsable moral muy Seydina Fata Sarr. yàlla na ko yàlla oyofal téeñ bi. yàlla bàyyi ko suñu kanam su may wax si moom sax. sama xol day. wallaay ndeysaan. ndax dafa li lu jara seede àdduna bi yëpp nañ ko xam. dëgg la ci moom. moo tax su may wax si moom sax. damay xaw a yéeg sama bopp tuuti. dëgg la ndax dafa am lu jafe ci moom. mooy nit ki nga xam ne dañ la dénk. jëloo. dara te yàlla taxul. defoo te yàlla taxul. sëñ Fata Sarr nekk koo xamante ni. lépp lu dugg ci ab naawul xadara ci Tijaan yaa noonu la koy génne waatee. jël alalam. loolu sëñ bi lu jara seede la. jël alalam génne waat ko dolli ci. soxlawu ci dara lu dul mottali. yi liggéey gi nga xamante ni moom la ko Abdoul Aziz Sy Al Amin sant. dëgg la te yàlla na ko ci suñu borom gën a jàppale. ñu ngi koy nuyu di ko ziar. macha allah di nuyu suñu président nag. muy Khalifa Sylla nag. dëgg la jàmbaar di ko nuyu bu baax. dëgg la ndax référence la. dëgg la ndax lu day nii. ñu jox la ko. ne yaa nekk ci bopp ba. nga ciy liggéey ak rigueur. ànd ceeg yar. ànd ceeg teggin. ànd ceeg sutura. ànd ceeg fond. kooku mënuñu lu dul di ko sant. di ko remercier di ko gërëm. yàlla na yàlla yàggal taxawaayam. bu ñu jógee ci nag Khalifa Sylla ñu dem si ki nga xamante ni mooy Hamidou Ndongo. moom mi nga xamante ni lépp luy wàllu communication. jàmbaar la si. jàmbaar la si. wax dëgg neex yàlla jàmbaar la si. macha allah ndaxte bu ñu waxee nag organisation ñu ne Alioune Ndoye. macha allah mention spéciale. ndax yombul. dafa mel ni am naaw daal yàlla moo xam boole. waaw koo tudd rek. da ngay gis benn particularité bu mu am waxuma la ci biir am naaw. waaye même ci biir kër Seydi Hadji Malick bu gàmmu jotee ku ci nekk am na foo xamante ni fa ngay fonctionner soo ñëwee gàmmu da ngay fekk Alioune Ndoye muy fonctionner. nga fekk Khalifa Sylla mu nekk ci biir COSCAS. muy fonctionner ñu bokk commission jeunesse. mu nekk un grand professeur. waaye boo ko fekkee ci biir nit ñi très effacé mais très dynamique. wallaahi. Khalifa Fall moom tamit noonu la mel. macha allah ñoom ñëpp noonu la ñu mel. wante nag tey jii. ñuy beral nuyoo. wax dëgg yàlla ñaar dinaa leen beral nuyoo tey. muy sama waajur bu jigéen. dëgg la ndax dañu nekk ci. weeru mars dëgg la. sama waajur bu jigéen. muy chef de quartier Las Palmas Seynabou Seck. macha allah mu nekk nag sama référence. dëgg la. sama référence la. ñu koy ñaanal rek gudd fan. ak wér yàlla bàyyi ko suñu kanam. ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar. ndax dañ ci moom la ñuy roy. dëgg la bu ñu jàllee ci moom nag sëñ bi nag tey jii moom. spécialement je le dis 3 fois et haut et fort à notre présidente. Adja Maguette Ndiaye. la présidente. de la cellule. féminine ab naa wax xadara sa Tijaan ya mu nekk ku jàmbaar. nekk ku am dynamique.
nekk ko am sutura. très engagé. nekk ko engagé. dëgg la. nekk ko am rigueur. nekk ko am pas-pas. nekk ko am diine. kon kooku bu jiitee ay jigéeni ab naaw xadaratu Tijaan yaa kon xel day dal. dëgg la. kon Adja Maguette ñu ngi lay sant di la gërëm. di la ñaanal yen bii ñu la yen. yàlla na ko suñu borom gën a oyofal. ñu ngi sa ginnaaw yaay suñu référence. si liggéey bi yàlla na la yàlla fay. amiin yàlla. ah soxna si. mu mel ni seen nuyoo matale na macha allah rafet na te ku ko déglu tamit. di nga xamante ne ci xol la génne. mais ren dañu bëgg def xadara boo xamante ni fi jaar yëpp jekk na macha allah mais dañu bëgg mu gën a baax gën a yiw gën a rafet ba li muy reflété muy tarixa Seydi Cheikh Ahmed Tidiane bi nga xamante ni kuy wër lu baax wala ngay wër lu sell soo fa ñëwee di ko fa jeex di ko fa gis tey lan ngay wax su mbokku jigéen damay wax lislaam amati na ndam. wallaay wax suñu mbokku jigéen yi. tey amati nañu ndam. te ndam bi lislaam moo ñu ko may. macha allah mu jógee ci xadaratul juma. wallaahi. est-ce que xam nga ni bii mooy première fois. 8 mars jot xadaratul juma am. mais yéeme na de. torop le fait mu tombé 8 mars xadaratul juma international. kon moo tax. tey jii xadara bi dafay ala dawme incha allahu rabbi. dëgg la. xadara ren bi luy ala dawme la. macha allah. ndax jigéen ñi ñoo ko moom. oui. xam nga lu tax loolu. dañ ci def sax ñoom ñu ne ah comme que weeru mars la. jigéen ñi lañ koy jagleel. ah kon kooku il faut mu ala dawme moo tax sama mbokku jigéen yi. dama leen ciy woo. ndax képp koo xam te ni tey ji bëgg nga dara ci suñu boroom. boo duggee sa ruq di nga sangu ba set. sol lu sell jàpp ba set sol lu yiw julli nank lu teey ñaan bu teey jàkkaarloog sa borom tàllal ko loxo ngir la nga bëgg mu may la ko tey jii nag yàlla may ñu occasion boo xam ni ñu ngi koy jaarale ci xadaratul juma nga xam ni foo xamante ni xam nga dafa am lu xew nga daan gis 8 mars bi ñuy tëgg feete aayul teg musique feete mais ren xadaratul juma 8 mars ñu war a rëkk jum-jumu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane la ilaha illallah jël képp di ko def direct télé yëpp di ko direct yaakaar naa bi ci fànn dugal mu jàll incha allahu rabbi te loolu la ñuy ñaan yàlla ndax occasion bi ñu yàlla may ci at bii yàlla na nekk occasion boo xamante ni suñu jigéen ñëpp adduna bi sax laay wax ñaan yañ fa yaakaar nekk suñu borom tas si adduna bi rawatina Sénégal jàmm am fi te kat nag jigéen mooy société dëgg la jigéen mooy société kon tey bu ñu yàlla mayee li nga wax dafa doy waar nag lu jar seetlu la rek lu jar a seetlu la yàlla may ñu ko ci 8 mars ñu mënoon a fawi mënoon def tëggi tey ñu mën ne leen kaay leen bàkk ma ñëw leen bàkk ma defal leen li ngeen bëgg kon nañu delluwaat suñu xel ak suñu xalaat ñu defee ko ci yar ne bu ñuy ñëw esat nañu ñëw ak yar nañu ñëw ak teggin nañu ñëw ak sutura nañu ñëw ak kersa te it képp koo xam ne yaa ngi jógee sa kër na nga sol lu yiw na nga muur ba mu daj ngeen jéggal ñu ci greffage si perruque yi xef yi ñu xam ni bésu toroxlu la dañoo ñëw pour toroxlu maquillage yi rougeage yi xef yi dañ ko bàyyi yépp ci kër je pense que c'est l'exemple bu ñu war a wan jigéen ñi ñuy ñëw ci xadar bi yaakaar naa ni xool ko moom lu mu soloo rek yaakaar naa ni waxam rek ak taxawaayam wane na ni nii lañu war a demee ci xadar bi mu ngi noonu sëñ bi kon ñun ñu ngi woote appel suñu mbokk jigéen ñëpp képp kuy ñëw bul sol lu dang très bien bul sol lu yaraax très bien ay pose we nañ ko bàyyi ci kër ya xef yi nañ ko bàyyi ci kër ya ndax foo xamante ne nag Cheikh na Tidiane day teew yonent bi sam teew béréb boobu dañ ko war a sellal dañu wax ni sooy wasifa ba egg ci juróom-ñaareelu peru Jawharatul Kamal yonent bi ñëw waaye xadara nag boo toogee rek ba malaan bi tàllee ko moom mu ñëw te buy déplacé wu ñetti xalifaam yi dañuy déplacé wu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane déplacé wu ñu ñëw toog àndandoog yow ca ubbi ba ca tëj ba te tant que nit ñu jógu ñu dem du ñu jóg dem kon li nga wax lu am solo waa léegi loolu ñun jigéen bu ñu ko yàlla jaglelee dakkal ñu ko ci bis bi nga xam ne dañ ko jagleel
spécialement jigéen kon lan la ñu war a def lan la ñu war a wax delloowaat njukkal suñu boroom ci bés bi dañoo war a delloowaat suñu boroom njukkal ci bés bi sant ci yàlla santaat ci suñu boroom dëgg la ñaanaat suñu boroom mu dolliwaat ñu dëgg la ndax li nga xamante ni bu ñu commencé rek comme ni nga ko waxee ñoom ñëpp ñu teew kon nañu defar toogaay yi surtout téléphone yi ñu ngi ñaan yi c'est important téléphone yi vidéo yi parce que bu ñu xësee ba toog di bakk baatu yàlla boobu muy laa ilaha illallah kooku yaakaar naa ni war na dugg ci biir xol dugg boo xam ni waroo tal sax di jël téléphone naan yaa ngi vidéo te soxna si am na vidéo yu ñu gis kat yoo xam te ñu tiim wallaahi wallaahi malaakullaahi la ziltu minal kurama ku fat li jàmp ko mu tuubaa li man xadaro bu ñu toogee ci biir stade bi wër ko ba stade bi fees ñu wër alentour stade bi ba mu fees projecteur yàlla yi tax vidéo yàlla yi tax ñuy filmer ñëpp di feeñ ëllëg nga seetaanaat ko yaakaar naa ne képp ko fa toog di seetaan sa bopp ëllëg bu nga ñu wane la ci yar ci teggin waaye surtout ci teewlu parce que moment yi fay nekk ñaar rek la ñu soxla concentration totale ak contemplation totale ndax loolu la góor gi doon wax ni suñu xadara yi ak suñu wasifa c'est des moments de concentration et de contemplation kuy wax loolu nag da ngay fàtte ni sax yaa ngi portable wallaahi te nag sax li si yokku leen tamit mooy nañu bàyyi xel ni du ay nit rek a fay nekk dëgg la xadara bi nañu bàyyi xel ni du nit ñi kese ñoo koy feesal la fay nekk bëri na lool kon sama mbokku jigéen yi maa ngi leen di woowaat ci lii nga xamante ni la ñuy jëm muy suñu tiitër ñun muy suñu sag loo xam ne yàlla moo ñu ko defal sagu yàlla du sagiku tiitër yàlla du deñ kon ñun dañoo war a am benn tiitër boo xamante ni mooy lan mooy bu bis bi jàllee képp ku ñu xool ak fu ñu gisee ñu ne jigéen yi macha allah fa tubaarakaar la li ñu soxla woon ak kii nga xamante ni mooy sëñ Fata Sarr mu am gën a am kontante ci suñu comportement ak suñuy doxalin ci li nga xamante ni jagleel nañ ko ndax tey jii sëñ bi képp jigéen boo ci tuddee woon tànn biir tey jii ma ngay xool sañse ba muy sañse ma ngay xool alal ba muy dugal ci enveloppe ma ngay xool doxinam naka lay doxee ma ngay xool bu demee egg toog naka lay toogee kon jëf jooju ngeen ko ñi mën ko def ci feneen fii ñu ko yàlla jagle muy lu gën a neex fii ak ëllëg te yàlla na yéex kon nañ leen ci bay bu xel bu baax maa ngi leen di woo may nuyu nag ki nga xamante ni mooy di directeur télé bi Matar Ndiaye parce que mais balaa ma lay bàyyi noo gisee Matar Ndiaye ak Malikia TV Leer waaw Matar Ndiaye nag dama ko xam balaa mu doon ubbi télé bi est-ce que ma mu doon nekk ak sëy ak sama rakk bu jigéen ma xam ko xam lu dul diine ak jaamu yàlla moo tax tey lii mu am damay wax ni doomu ko te sax incha allah rabbi kanam rek lay dem moom bu gisee lii dina xam ne man la soxla ay liggéey maa ngi nuyu di ko sant di ko gërëm di ko encouragé te mébétam ci kër Cheikh Tidiane kër Sidi Hadj Malick parce que kër Sidi Hadj Malick mooy kër Cheikh Tidiane kon li muy bëgg ci tarixa bi li mu bëgg ci kër gi yal na ko suñu borom defal di santaat sama waajur bu jigéen vraiment parce que sama xol la moo tax fu ma nekk du ma jóg di ko fa wax di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér yàlla sàmm ko iir ko aar ko ndax moom tamit c'est une femme de référence c'est une femme de référence kon 8 mars bi maman yaboy maa ngi lay ñaanal yal na yàlla yokk sa fan yàlla sàmm la iir la li nga bëgg sa njaboot yaa ko xam yàlla la suñu borom defar yàlla defal lépp si barke alxuraan jërëjëf soxna Aïda Gueye vraiment kàddu yi rafet na am na solo lool mbokk yi kon nag ñu ngi àndoon ak soxna Aïda Gueye ak nag suñu mbokk pas-pas bi Seydina Sall ci liggéey bu am solo boobu nga xamante ni ñoom liggéey nañ ci abnaawu Xadratu Tijaan ki yore wàllu logistique li nga xamante ni mooy dellu ci wàllu liggéey bu am solo boobu nga xamante ni moom lay liggéey dellu ci wàllu li nga xam ne mooy cellule féminine bi ñuy liggéey bu am solo di préparer li nga xamante ni mooy le 8 mars
mars inshallah ci 8 mars nag di journée de la femme à travers le monde waaye nag ren mu am une particularité comme ni ñu ko waxee te mooy taxaw li nga xamante ni mooy xadaratul juma bu mag boobu war a am ci ndigalu Serigne Abdou Aziz Al Amin ren ñu koy def ci ndigal xalifa général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mouhamadou ni Mansour mbokk yi ñu fàttali leen wax nañu sànq sunu Serigne sunu roykaay nga xamante ni fekk nañ ko ci saaw muy Serigne Moustapha Sy sunu Serigne Thierno Sy Mouhamadou ñu nekkal baax président bi di El Hadj Mansour Seck ak ñi ko sekkal ñëpp wax nañ leen le 30 mars ki nga xamante ni mooy Serigne Moulay Sy si ndigalu maam Ousmane Serigne maam Ousmane Sy bu maam Habib ci Gàmbi dañu taxaw journée boobu nga xamante ni seen doomu bay muy Adja Astou Dieng moom lay taxawal foofu ñu ziar nag Gàmbi gi yëpp Mama Dia soxna Jeynaba ca Dalaba ak ñi nga xamante ni mooy Adja Adoulay ak sëram góor gi Mor Jàmb si ñu ziar leen ñoom ñëpp le 30 mars boobu incha allah dinañu dem ànd ak Adja Astou Dieng ci liggéey boobu nga xamante ni diine rek moo koy yëkkati tarixa di rek moo koy yëkkati ak lépp loo xamante ni mën na ko ci wàllu néew di doole yi mu leen jàppali ci biir weeru koor bi kon Adja Astou yàlla nañ yàlla yóbbu ci bëccëg boobu ak jàmm waaye mbokk yi gàmmu Lyon suñu mbokk Khalifa Babacar Diop nekkoon fii ci Sacré-Cœur 2 ci daayira Xayri wal Barakati mu nuyu wax daayira Xayri wal Barakati yëpp di ko teg ci loxo Mama Souké Dieng mu joxal ñu ko kilifa yi fa nekk ak tous les membres et sympathisants de la daayira Xayri wal Barakati bu Sacré-Cœur dina am le 22 mars muy ajjuma xadara bu mag foofu ci Lyon waaye nag samedi 23 dinañu amal gàmm gu mag a mag a mag te ki koy taxaw mooy suñu doomu baay di Serigne Souleymane Ba ànd ak El Hadj Abdoul Aziz Mbaye mu nekkoon fii daan wér ci daayira yi di orienté nit ñi di leen jàppale ci seen wàllu pas-pas di leen taggal yonent bi ak mag ñu baax ñi tey muy dund foofu ci Allemagne mooy jóge Allemagne nag dem amee animation boobu foofu ca Lyon yàlla na ko yàlla defal tawféex ba mu dem taxaw ko ca na mu daan amee ñu ziar bu baax nag Khalifa Ababacar Diop di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may mu eggali ko ci alhamdulilahi rabbil alamin mbokk yi information yaa ngi noonu suba nag wala altine le 4 mars nekk na liggéey bu am solo te ka nekk ca bopp ba di Adja Umu Kalsum Mbay ñu koy wax soxna Kala Mbay ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni mu ngi koy amal ci xadara maama jiite daayira boo xamante ni am na tey lu ëpp 100 sections ci biir Sénégal yëpp muy am nag bëccëgu ziar boo xamante ni section yëpp dinañu ñëw en masse yandu foofu ci Tivaouane def seeni ziar def seeni ñaan bu waxtu xéewalu jotee képp ku dugg Tivaouane incha allah moom mi nga xamante ni magam moo ne ca waañ ba mu topp ci ginnaaw magam muy Adja Daba Mbay te dañu waxoon ne Sëñ Babacar Si manugan eggagul ci berndeel ku teewul nangu leen jëf yi yàlla bay si la wóolu képp ku fa dugg incha allah le 4 muy altine dinañ la jox nga xéewulu dinañ la teeru tatagal la bu ñu añee ba noppi dinañu dem nag foofu ca tànt ba mu war a nekk ci esplanade Cheikh Seydi Aboubacar Sy xaar kilifa yi représentant du xalif général de Tidiane ak ki nga xamante ni mooy Serigne Moustapha Sy Al Amin yeesal seen jaayante bañ daan def ak Serigne Abdoul Aziz Al Amin ñu yeesal ko teg ko ci loxo Serigne Moustapha moom moo xam ci loxoon kan la koy teg mu joxaat leen les orientations tëbb leen tëbb bu dootu dog soog leen a yeewi kon daal loolu it di ngeen ko am en direct sur Malikia TV leeru Maodo waaye mbokk yi ñu ndokkeel nag mboolem jigéen yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci réew mi ak ci àdduna bi yëpp sunu yaay yi waaye di ci digital suñu way jur bopp bi Adja Maam Anta Jaañ ñaanal ko moom it yàlla na yàlla guddal fanam yàlla dool di wéram yàlla sàmm ko ak ay magam Adja Ndey Ata Jaañ Adja Ndey Maguette Si ñooñu nga xamante ni ñooy ay kilifaam tey ñooñu ñëpp ak nag képp ko
xamante ni meer nga rek ñu ngi lay tatagal di la ñaanal yàlla nii bu baax sunu soxna Adja Mame Boye Niang ak nag ñi nekk ci télévision bi ñoom madame Diop ñoom madame Sy madame Ka très bien madame Ka ñooñu ñëpp madame Ndiaye nga xamante ni ñooy soxna Hadj Makhtar Ndiaye am ñooñu ñëpp ñu ndokkal leen ci journée 8 mars bii di ñëw ci weer bi nga xamante ni dugg nañ ci Cécile Marème madame Sy yaa Seyda ñooñu nga xamante ni ñëpp ñoo nekk fii ñoom soxna Issa ñi fi nekk ñëpp ndax ku lim doomatal soxna mu xayri ñi nekk ci Malikia yëpp di ay soxna ñu ngi leen di ñaanal weer bi ñu dugg nii yàlla defal leen barke yàlla defal leen sutura yàlla barkel seeni njaboot yàlla ubbil leen buntul baabu xayri yàlla làq leen fa yàq eggul ñuy nag suñu ñaari doom yi jigéen yi muy Adja Fatou Touré ak soxna Mbayang ziar leen bu baax a baax a baax ñaanal leen yàlla na leen yàlla def ay mag yàlla sàmm leen yàlla aar leen yàlla suturaal leen kon daal mbokk yi tey seen émission seen xew-xewu diine lii la leen indi loon tey information jëm nag en particulier ci xadara bu mag bi nga xamante ni incha allah le 8 mars lay doon mu am une pierre deux coups jigéen ñi am ko mooy dañuy célébrer seen journée waaye su ngoonee nag ñoom ñëpp di mën a dem ñëpp ñëw ci stade bi ñu mënul dem même boo dul tiijaan jàppal sa télévision Malikia TV leeru Maodo ànd ak nit ñi ci tudd baatu laa ilaha illallah seere ni yàlla kenn la moom rek moo fi nekk baatu allah nga ànd ceeg nit ñi ñuy tëj nga ànd ceeg ñoom dugal sa yéene yépp incha allah yàlla fajal la say aajo zahiran wa baatinan yaakaar naa ni yombul 8 mars daje ak ajjuma yombul 8 mars daje ak ajjuma boo xamante ni ci la ñu def la xadatu juma bu ab naaw xadatu tijaani international national et international kon daal mbokk yi mi ngi noonu kon nag tey li nga xamante ni moom la ñuy wax mooy jeunesse sénégalaise bi nga xamante ni amuñ ñu dul yéen gëmuñ ku dul yéen réew mi bëri na coow bëri na affaire agression ñu ngi ñaan ñu delloo si waat xel yi ñu ngi ñaan li nga xamante ni moom la ñu nàmp te muy ay valeur muy lu baax muy ñeewant muy teraanga muy sutura loolu nga xam ne réew mi nañ ci dellu si waat ndax kat góor gu mag bi dafa daan wax ni nit su juddoo buy am benn at ba bu muy am fukki at nee na looy def ci kanamam na nga ko nëbb ndax du la fàtte soo dugalee ci kanamam wala nga jëf ci kanamam loo xamante ni jëf la du ko fàtte mukk ba muy am 10 ans nee na looy def ci kanamam rek na ko xool mu ne ci jóge ci 10 ans jëm 20 ans góor gi nee na su yore sa yëf na nga naxanteeg moom foofu la xale yi toll nag ndax mooy âge de la puberté dañuy jàpp ne su asamaan bi wàcc dinañ ko atteindre waaye góor gi ne naxante leen ak ñoom ndax suñ leen rëccee dem dootu leen gaaw mën a dab kon c'est le moment où ñu négocier ak la jeunesse waxtaan ak ñoom fàttali leen seen bopp mu ne waaye su jógee ci 20 ans jëm 30 ans neen soo ubbul làmb dootoo ko ub ndax la fa la kàttan di matee kon nag bépp ndaw buy jàng wala muy école muy métier lu mu mën a doon soo ko dee jàng jàppal ni ci diggante 20 ans jëm 30 ans soo ci amul li nga soxla dootoo ko gaaw am mu ne soo jógee ci 30 nag jëm 40 ans ñu ne koo weranteel war nga ko yey ndax fa la xel di mate mu ne bu jógee ci 50 jëm 60 ans nee na soo naree nekk borom barke war na am loo war a commencé denc mu ne soo jógee ci 60 soo nekkee ci 60 jëm 70 ans nee na sooy dund war nga am doom boo xamante ni dina sol sa dàll mën la représenter sëkk nee na boo jógee foofu jëm ci 70 ans yow miy góor bul ci am jabar xale ndax boo ci amee doom doo ko mën a yar da ngeen dul bokk génération loolu mooy indi baatu conflit de génération moo tax mag ñi nañu dellu ci yërmande xale yi dellu ci orma ak teggin ndax mag dina seex tàngal màcc ko ba xam lu muy saf waaye bu ko xale tiitalee da koy wat na xale bi du ko jariñu bu ko xale bi béggalee mu retaan tàngal bi wadd nga for ko yow tam mën ko màcc mu mën laa jariñ soo demee nag ci 80 yi ñu ne gan dugg na la jëm 90 ñu ne gan dugg na la
ndax fu métti tey nga faj suba feneen métti soo demee ci 90 ñu ne foofu nag wéet dugg na la lu tax ñu ne ndax suñuy waxtaane ci koñ bi wala ci kër gi dañ lay ber kenn dul ci mën a boole soo jógee ci 90 nag jëm 100 ans góor gi nee na soo si génnee àdduna ña lay jullee sàppe yi sa morom du ca nekk ndax même bu amee koo tollool âge kuy dund yaramam du ko may mu mën a génn ñëw kon dund yàggul 10 ans bu jot am na lu ci nit war a def yaakaar naa nag bi ci ëpp solo mooy soo jógee ci 20 jëm 30 ans ci wàllu ndaw ci wàllu kattan ci wàllu lépp defal sa xel ci na jàng am xam-xam moo xam école la moo xam métier la moo xam daara la loolu rek moo war a nekk ci préoccupation soo ci tolloo ba xam-xam bi ñëw bul jàpp ne soo amee lijaasa ba pare da nga war a am liggéey bul tëdd de bu la état joxul liggéey jógal nga songu jamono ut loo def làmb moo tax ngay gis fii ku am licence di dawal Jakarta pour bañ a xaar état jox ko muy daw ba leneen dab ko waaye boo amee ay diplôme am xam-xam jàpp ne liggéey moo ci topp xamoo yàlla moo tax sëñ Babacar Si ne del tegtaloo dara soo ko yaakaar dajub alal la waaye nag métier bi nga tegtaloo ko école bi nga tegtaloo ko soo ko yaakaar daj yàlla mën na la jox comme mën na la bañ a jox ndax wërsëg ku ko neex rek la koy jox li am solo rek mooy nga sabablu ñun ñëpp dañ ànd loolu sabablu mais ñu teg ko ci yoon ñu teg ko ci yar ñu teg ko ci teggin ormal kilifa diine yi ormal jiit yi nga xamante ni ñoo jiite ci wàllu état yàggul ku nguuram jeex dina dem ki fii nekk mbub xamu ko keneen xamu ko yàlla rek moo ko xam te neen peuple bu nekk nu ñu mel rek ci biir ñooñu fa nekk di dund bu dee ñu baax ñëpp a baax ci ñu baax ñi man yàlla ci lay jël def ko président su dee ñëpp a baax doolee kenn ci biti la preuve ku am ñaari nationalité duñu jiite kon bu Sénégal yëpp baaxee président bi day baax bu Sénégal la yëpp jàddee président bi day jàdd kon nañu defaraat suñuy jikko defaraat suñu toogaay seetaat suñuy kàddu seetaat li nga xamante ni loolu rek moo ñu jik ñu nekk ci loolu waaye nag tradition mu ngi ci nga am Alaaji Malick am Serigne Touba am Limaamu Laay am Bou Kounta Ndiassane di wax lu ñaw di ko def di ko saaga ñu ne la foo ko jëlee nga ni danga ko àbb ci biti nit du àbb jikko boo xamante ni nàmp ko parce que bu yàggee da ngay nekk un homme désorienté un homme boo xamante ni da ngay dund ci pénc ñëpp xeeb la ñëpp jéppi la wala nga nekk tricheur mooy dem àbb kanamu nit jël turu nit posté ko de ne yow la saaga ki la neex daal di génn dox moo tax ma ni la jeunesse bu lu déglu ko amul identité gis nga kuy wax laaj ko mooy kan baayam lu mu def ci réew mi maamam lu mu def ci réew mi bu ñu ñëwee eskay déglu ko bu ñu ñëwee acam bul ab jot kooku loolu moo tax c'est pas donné à n'importe qui pour pouvoir nous donner des leçons du ñu ko nangu ñu ñu jox leçon suñu nopp la sëñ Abdou doon wax ànd ki ñu la booleel def li ñu leen sant mooy kër gi loolu lañ taxaw loolu la fi maam borom Touba bàyyi loolu la fi Seydi Hadji Malick bàyyi loolu la fi nitu diine yépp tal yi ma doon wax sant bàyyi nañ des ci loolu te xam ne incha allah nit bu rafetal yàlla ñaawal mukk ku rafetal yàlla rafetal wut si la su boobaa nga am jàmm am tawféex am lépp loo xamante ni moom ngay ut ci sa àdduna kon daal lii mooy li nga xamante ni indi leen nañ ko tey ci seen émission bu mag bi di seen xew-xew diine waaye di leen jox rendez-vous ci kanam tuuti en direct sur Malikia TV Leer Maodo ak plateau spécial boo xamante ni bennoo tarixa bi lañ ciy wax bennoo tarixa bi njabootu maam Abdoulaye Niass ñi nga fay teew njabootu El Hadj Omar Foutiyou dinañ fa teew njabootu Serigne Thiénaba dinañ fa teew njabootu Seydi Hadji Malick dinañ fa teew pour pouvoir trouver des solutions ci àndandoo di yëkkateendoo di teggandoo mu nekk conseil supérieur la tarixatul tijaan ankay mën a nekk ndax ki sos xadara bi yéeneen moo doonoon lool moo tax dafa woon fataa ne ko Tiwaawan moomu ko Ñaseen moomu ko Thiénaba moomu ko Omar yéen moomu ko ku sopp Seydi Ahmed Tidiane rek si la bokk loolu nag tey ñu ngi jëm en phase pour jëmmal ko yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ñu gërëm bu baax techniciens yi ñu àndaloon muy Trezeguet Baye Mor ak Nguude ñaan na leen yàlla yal na leen yàlla defal jàmm kon daal mbokk yi jox leen dig daje samedi prochain ci beneen émission xew-xew diine yeneen i xew-xew yeneen i
liggéey yi nga xamante ni mbokk taalibe ñu koy liggéey ci gox yi fasantikoo yi jërë ngeen jëf. Cheikh Mamadou Malick ne malil wasilatu fi